yéenekaay yi li si yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf Alliance pour la République di APR Le Quotidien nee nañu am na ñenn ci seen biir ñoo xam ne seeni pexe bu sottee Macky Sall du fi xaar le 2 avril poussé Macky Sall ngir mu démissionné dem avant am mandaam di jeex moom la ñu bëgg ñi ngi seet nuñ ko convaincre ñi ngi na si pexe di teg seeni mathématique ak di manœuvre lu rëy ngir loolee mën a am leneen li ñu bëgg ñoom waa APR yooyu Le Quotidien nee nañu mooy ñu reprendre processus électoral bi may yeneen i candidat yu bokk ci APR ñu mën a bokk ci wote yi Souleymane Ndiaye directeur général bu SAPCO ci xët mu njëkk Turbine mu fay wax ne Amadou Ba doonatul seen candidat ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ci point actu mu teg fay ne fi ñu tollu tembe ay candidat amatu fi ndax abrogé nañu décret bi doon convoqué corps électoral bi ndax ñoom ci élection yi ñu waroon a bokk mooy élection yu waroon am 25 février te élection yooyu amatul kon candidat amatu fi njiital APR di Macky Sall ci xët mu njëkk Enquête dina kay semaine bi ñuy dugg journal bi mi ngi ñuy xamal ne semaine la bu am solo ci moom ndax conclusion yi ñu tënkee ci dialogue national bi ñu doon def fan yi tey ji lañ ko yóbbul ci semaine bi ca la war a siisiré waa conseil constitutionnel ngir ñu wax ko seen xalaat ci proposition yi tukkee ci dialogue bi bés bi le jour xëy ab gëstu ci conseil constitutionnel ni ñu ko jàppe woon jamono doon ko kaw-kawal ak ni ñu koy alde jamono ji moom la xëy di waxtaane jamonoy juge Kéba Mbaye jamonoy maître Babacar Sèye ba ci discours bi fi Assane Bassirou Diouf yëkkati woon te neexuloon Abdou Diouf lépp journal bi xëy na di ñu ko fàttali ci gëstoom bi ñu gestu yam ci xët mu njëkk Walf Quotidien mi dellu si ak ñun ci defante gi am jamono ji ci diggante Sonko ak Khalifa la si ne kay feelu ko ba dañuy wax ne rassemblement gi opposition bi woote woon keroog ca terrain bu xaar yàlla ci defante ci la mujj ci diggante ñooñu Ousmane Sonko ak ñooñu Khalifa Sall rassemblement ba ay xeer a ko tas yéen kay bi nañu ñoo ngi wax ne waa kër Khalifa Sall yi ñoo saboté ndajama L'Observateur nañu ñaari wàlle mu di ñi ànd ak Khalifa Sall ak ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo fa doon saagante ak a sànnantey xeer Source A nañu lépp ngi tàmbalee ci bi waa kër Khalifa Sall yi yegsee en retard ñëw bëgg a imposer seenub loi ñooñu Ousmane Sonko yi ca la jàmm jeexe ci waa taxaw am na kenn ko ci xamal waa Source A ne waa kër Ousmane Sonko yi ñoo leen njëkk a cokkaas ndax ñoo taxaw naan Khalifa Sall ab ragal la ñu it ñu tontu leen ne leen seen waaji Ousmane Sonko ab violeur la ca jàppante ba yéenekaay bi ne nañu ay pompe à gaz génn na fa gis nañu fa sax benn femme bu génnee fitalam sox ko bay bëgg a tiire ci la ko gaay yi jàppee dóor ko séance mu dencaat ak fitalam ñaari wàll yu jógee ca defante ba ca terrain ba wéyal defante bi ci réseaux sociaux yi ne ci week-end bi yépp xalifiste yi ak pacifiens yi saaganteeg waxante lu ñaaw ak xaxaranteeg tàppasante la ñu nekkee woon Vox Populi nañu rassemblement gi opposition bi woote woon keroog samedi ci pëccëxoo ci la mujj ak rivalité mu di xëccoog siisante moo yàq baptême de feu bu waa fippu gi takk deri ñoo ci dugg dóor fay grenade lacrymogène nit ña soog a tasaaro journal L'Info gis ne ay sauvageons yu bokk ci opposition bi ñooy yàq manifestation bu keroog ba journal Tribune li mu gis mooy opposition buy féewaloo ñooy jàmmarloo ak Macky Sall moo xam ne la mu nekk ma nga ca di doxal ñu dox dem ci journal Les Échos dal gi ñu dal keroog ci kaw Maïmouna Ndour Faye agressé ko xaaju guddi moom la journal bi nañu ki def jëf ju ñaaw jooje da ko planifié 3h18 du matin ca la ko agressé booba fekk na moom Maïmouna Ndour Faye mi ngi yoroon ab téléphone am doon communiqué ak ministre Abdoulaye Sow bi ko agresseur bi songee di ko agressé moom Maïmouna Ndour Faye yéenekaay bi nee nañu xeex na ba jeex xibaar beneen bi ci journal bi am mooy objet de valeur yi Maïmouna yoroon agresseur bi fa la bàyyi yépp point actu nañu ba fi ñuy waxee ni agresseur bi jàppaguñu ko kàdduy Barthélémy Dias kàdduy Madiambal Diagne kàdduy Migui Maram Ndiaye bu convention des jeunes reporters ak yu Mamadou Lamine Massaly yépp ngi ci xët mu njëkk point actu le mandat mi jàpp ne dañ ko doon jéem a faat mu mooy teg na ci di laaj kan moo am intérêt noppiloo Maïmouna Ndour Faye Alassane Gueye di président comité gestion bu mosquée bu nekk ca Wakam nañu ci Source A agression yi ak ni ñu mel jamono ji ca Wakam dafa jéggi dayo ndax agression bu Maïmouna Ndour Faye mooy juróom-ñaareelu agression bu ñu yëg ci Wakam ci weeru février gi CCPS comptoir commercial